d'habitude ku si marié wu 1 an après wala 2 ans après nañ waxante dëgg rek. xoolal xaama def nii sax yow xaaral man ñaanuma yàlla sax di sëy bay tas man sama yaay fa ko sama yaay fañ ko tegoon fa ko sama maam tegoon ba tey ma nga fa jugu fa musul yenu ndabu fay dama lay wax benn affaire man damaa judd ci famille boo xam ne sëy rek lañu xam dañuy sëy ba dee billahi wallahi wa taala mais loolu dañ ko remarqué si artistes yu jigéen ñi. waaw dëgg la loolu dafa am mais dama lay wax man tey lu ma musul wax Sénégal man famille bi ma juddoo ñun dañuy sëy ba dee dangay sëy booy am dangay sëy boo fay ñàkk dangay sëy booy tee dangay sëy man loolu laa xam man damay sëy ba dee man su ma amee jëkkër ci laay dee parce que damay sëy ba dee parce que lépp lu nga xamante ne nii wareef la sama diggante ak gis nga ñu ngi live internet yaa ngi yokk gis nga dama gëmantu gis nga maa ngi nelaw comprendre nga man dans la vie man lépp lu nga xamante ne ni tey dañ ko war a matale ci sëy man dama koy matale sama jëkkër man dinaa topp bu fekkee ne lekk ak naan la doo ko manqué bu dee parce que loolu lañ ma yaree dama juddu fekk sama yaay di ko def gis nga dama seetaan benn sa live ak Queen Biz am na lu ma ci jot a seetaan tuuti mu wax ni papaam ni mu daan dundee ak ñoom wallahi lazim bu ma ko déglee mu wax automatiquement ci sama papa la dem gis nga man je suis née dans une grande famille une très grande famille suñu kër 10 kilos ceeb lañ doon sóor ñi sukk ci ndab li di lekk bu dee 20 la 5 yee dëkk ci kër bi koñ bi yëpp suñu kër lañuy ñëw lekk man sama yaay xam lan la xam ba nii may wax ak yow mag la de elle se lève à 6 heures du matin julli mooy demal boppam marché kenn du ko demal marché mooy demal boppam marché indi ndugam teg xëy na mënatul togg léegi mag la mais diriger xale yi ñu dugg ci waañ bi togg sama papa bu dee benn moo am ci kër gi ñu war koo joxe sama papa da koy jël jox ko jànk bi ci kër gi est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax bi ma dégloo Queen Biz di wax li may wax nii képp ku ko déglu rek danga ko seede man je suis née dans une très grande famille togg lu bari yàq ñëpp sukku lekk pare ambiance kafre ñun loolu lañu xam ma judd gis sama yaay ni muy toppatoo sama papa ma judd gis sama yaay ni muy toppatoo sama waa kër papa malgré c'est la même famille ba tey jii fañ ko tegoon sama yaay bougé wu fa ma nga fa donc tey man bu fekkee ne jël naa lu day ne tarafatal ay nit ci sama papa sama yaay fu ma sëy dama fay toog parce que lépp lu ma war ci sëy xam naa ko te dinaa ko def bu dee toppatoo sa jëkkër la dinaa ko toppatoo bu dee lekk ak naan la doo xiif doo mar te ci say waaw laay woy ci say déet laay woy barke Serigne Touba. ok mais Aïda yaa ngi wax ma sëyee te laay dee. ok Aïda yaa ngi wax si sa parents yi et tout mais Aïda est-ce que yow li ngay wax ni di nga ko dëggal di nga ñemee muñ yow est-ce que pare nga pour muñ Aïda. man damaa mën a muñ man jigéen ju mën a muñ laa wallahi du ay caaxaan. kon loolu bokk na si sa qualité yi est-ce que jigéen bu jonge nga yow jonge. oui loolu parce que gars yi nee nañ da nga kii démb moo ko wax nee na da nga yaru trop quoi yow. waaw loolu en fait je suis trop cool loolu sama nature la en fait je dirais pas cool mais je suis timide loolu c'est ma nature mais ça n'a rien à voir ak le mot jonge c'est deux choses différentes nii la def. mais xam nga jigéen da nga war a am benn xaw a caay-caay xaw a jonge nii xaw ma ndax xam nga fi may. mais caay-caay du loo xamante ne da nga koy wane ñëpp di ko gis. ok xam nga sànq da nga wax nee naa la ku nekk sa numéro 1 bopp nga. ok mais caay-caay du loo xamante ne da nga koy wili prendre ñëpp di ko gis àdduna ku nekk am na caay-caay mais pour man caay-caay da nga koy denc ki nga ko war a wan nga koy wan soxla woon ñi ko wane pour ñëpp di ko gis di ko teg ci table marché bi ñëpp di ko gis. ok kon yow da nga koy denc pour yow sa bopp.
loolu sama man la loolu c'est Aïda Samb du loo xam ne dama koy wan ñëpp gis ba ñëpp xam nañ que ne man mais dama lay wax benn affaire nga dama pour ñëwaat juste rek ci gis nga tey nit ñi dañuy gis benn nit muy dox man quand j'ai entendu Queen Biz parler wallahi sama yaram dafa daw parce que damay gis boppam man damay gis moom boppam ci man ci côté li mu wax ci ay parents wam te loolu c'est très important gis nga waajur dafa am njëriñ ci doomu aadama